Cheikh Tidiane بين حي مخنا يزيد باب الكرام يهلا مفخر لهم وزراء شيخ تجاه هازم كلهم بدون انتباه غار ساقي وكلهم هولياء كورالي برهام مورالي برهام يا ورالي شيخ الإسلام مورالي شيخ الإسلام مورالي wax leen jërëjëfee Baay ca kaw ñu waxaat jërëjëfee Baay ca kaw su fekkee Baay defalul leen dara noppi leen bu leen ko wax ku fi Baay defal dara nga yëg ko waxal jërëjëfee Baay ca kaw ñu ñeenteel ko ñu wax jërëjëfee Baay ca kaw man damay gàttal alhamdulilah laay wax ak jërëjëfee Baay googu di gërëm Baye Diouf ci njukkal baayam bii nga xam ne ñu ngi koy def chaque année moom kenn la ci ñun ci kër Cheikh Hassan Deme ci Baye Malla la naane fa la tarbiya waaye ijaaza bi mu yore di ko liggéeyee mi ngi ko jëlee ci kër Cheikh Hassan Deme te yàlla boole nañu ñu méngoo ay at mu jaxasoo ak ñun jaxasoo koo xam ne suñu doom baay la. sëñ bi mi ngi lay nuyu di la ziyaare di la sant di la gërëm ci jëf ju réy jii nga xam ne defal nga ko baayam sëriñi baayam alaaji ma Abdou Niang radiyallahu taala anhu bàyyi mooy cheikhu kaamil moo tax cheikhu Seyda Aliou si dina woo cheikhu bi jamii maratibihi ndeke yow yaay sëriñ bi nga xam ne martaba yëpp maratib yëpp yaa fa toog Ibou Diouf xool ko ba ci yàgg ne ko xaalam ba nga bawoo ñes ku fa dellu yerang ndaw lu wéet xaalam ba nga newoon ku fa dem tey yerang ndaw lu wéet kabal maa nga kampe soodaan Sidi Barhama xaalam ba nga newoon ku fa dem tey yerang ndaw lu wéet kabal mang mu kampe soodaan Sidi Barhama lépp la fa jëlee aalam boobu mu nekkoon aalam boobu lépp la fa jël indi ko dafa jël yëpp indaale ko lépp la jël indaale ko lépp la nekkoon ci aalam boobu aalam yooyu ya fa nekkoon yëpp Baay daf koo jël récupéré ko indaale ko taxaw nag xujj di xool nit ñi nag Baay ngi tagg soppeem biir soppee yàlla muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wata amal na nga xalam wata almal na nga fàttaliku xajaati ajam yi moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam